noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo yeesal am at moo yeesal ay atam baax de ginnaaw ay at mooy buur bi nga xam ne moo ubbi moo def shahrul muharram muy weer yi nga xam ne moom lañu nekk ñu di ko tudde tam xarit muy weer wi nga xam ne moo ubbi weer yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ashhurul xurum muy weer yi nga xam ne suñu borom def leen warmaal noo ngi koy sant moom yàlla noo ngi seede tey wóoru tey dëggale amul benn buur bu yeeyoo ak jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jur lor pour yàlla moom rekk la amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram noo ngi seede tey wóoru tey dëggale sayyidina Muhammad ak jaamam la ndawam la waaye mooy sang bi nga xam ne mooy sangu mbindeef yépp yàlla julli ak sell nekk ci moom noo ki ñoñam ak i saxaabaam li fi guddi yi ak bëccëg yaa ngi am yàlla salaatu wasalaam nekk ci moom mbokk yi li ñu war a fàttalante tey mooy fukki weer ak ñaar yi nga xam ne dafa jóge ci sunu dund ndax ñu ngi wan ginnaaw am at waaye dëgmal at mu bees mu war a jural jullit bi aw njàngat ndax at mu nekk fukki weer ak ñaar kenn ku nekk ci ñoom fukki weer ak ñaar manqué na ci dundam te du tuddee sa mukk insha allah te ku mu ci ñu nit xamoo ndax da nga dundal fukki weer ak ñaar ci kanamam déet kon li ñu ci war mooy ñu gestu sunu ginnaaw li ñu ci farlu woon ci lu baax ñu ñaan yàlla mu nangul ñu ko te fulal ñu ko te làqal ñu ko foo xam ne ak yàqu bi ci li ñu ci jàppe ay rëcc ñu tuubal ko yàlla te ñaan mu jéggal ñu ko waaye bu ñu ko jéggalee mu soppi ñu ko aw yiw bindal ñu ko ci suñu téere jëf yàlla ñu ko yàlla def Sayyidna Umar ibn al-Khattab daana wax ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu sax leen ci di régler seen bopp bala ñu leen yóbbu ci seeni bàmmeel di leen fa régler sa bopp nag mooy saa soo xëyee bu jant soyee bala ngaa tëdd li nga def ci lu baax xam nga ko li nga def ci lu dul noonu it xam nga ko li nga def ci lu baax nga am pas-pasu su ma xëyee mu yokk li nga def ci ay rëcc yi nga tuub ko waaye am pas-pasu bu ma xëyee dut ma ci jaaraat loolu mooy régler sa bopp loolu nag ku ca sax da nga def ba say fukk ëpp say benn mbokk yi ñu tànn ñaari bayti Cheikhul Xadim bëgg ko waxtaan umdatu diini indana kalimatun arbaun min kalaami xayril bariya Cheikhul Xadim nen keneen diine jii di lislaam nee na ñeenti ponk la yoo xam ne ñoo yanu diine jii di lislaam maanaam ñeenti keno la ni keno yi jumaa ji yenoo xaddu jumaa ji noonu la keno yooyu di yenoo diine jii di lislaam mu ne umdatu diini indana kalimatun arbaun min kalaami xayril bariya nee na loola nag ñu ngi ko jëlee ci waxi gën ci mbindéef salawatullahi wasalaamu alayhi yonent yàlla Muhammad bi ci njëkk dafa wax ne ittaqi subuhaat na ngeen di moytu lu lënt mooy loo xam ne xamoo ab atteem ndax dafa dagan wala dafa xaram bi ko ñaareel wazhad na nga sax ci dëddu adduna wa da ma laysa yaaniika te it foo toll na nga sax ci lépp lu la amalul njariñ nga di ko moytu ndax jaamu bi yàlla bu mu mën a doon lépp lu ko amalul njariñ fii ci adduna du ko amal njariñ ci biir bàmmeel waaye bu defee ci du ko amal njariñ bi ko ñeenteel mu ne wa amal lan na bi niyya lépp looy jëf ak lu mu mën a doon na nga jiital yéene ci jëf ci
ndax yéene ci la jëf di baax waaye it ci la jëf di yàqoon ittaqu subuhat mooy bu njëkk na ngeen moytu lu lënt mooy loo xam ne xamoo attam ndax yonent yàlla Muhammad nettali na ko ci làmmiñu Nu'man ibnu Bashir lañ ko jële mu ne yonent yàlla Muhammad ne inna al xalaala bayyinun wa inna al xaraama bayyinun nee na rasulullahi nee na li dagan leer na naññ li xaraam it leer na naññ waaye nag lay problème ba mooy wa baynahuma umurun mushtabihat diggante li xaraam ak li dagan dafa am ay mbir yu nekk ci seen biir yoo xam ne yu lënt la nga xam ne laa ya'lamuhunna kasirun min annaas li ëpp ci nit ñi xamuñ ko waaye nag li ëpp ci nit ñi xamuñ ko mu wax la nag an lu lënt loola nan nga koy moytoo mu ne fa man ittaqa subuhat faqad istabraa li diinihi wa irdihi nee na képp koo xam ne xool nga loo xam ne dafa lënt nga moytu ko mbokk yi lu lënt mën nañ cee boole xew-xew bii nga xam ne xew rek ndax fi mu ne nii ñu ngi ci jamonoy politique jamonoy élection ku ne gis ne suñu politiciens yi nga xam ne ñooy nganku nguur gi waxtu woo xam ne dem nañ ba élection dëgmal ñu jël ay alal di ko séddale nit ñi moo xam ceeb la moo xam dugub la moo xam diwlin la moo xam luy dem ci kër mbaa alal ji dem ci poste mbokk yi alal yooyu ci lënt la bokk foo ko mën a moytu nga moytu léeg-léeg danaa dégg ci nit ñi ñu naan kuñ jox al jëlal nga lekk ko bu bisu vote ya nga seet la la neex nga def ko ndax seen alal donc lañ leen di jox waaw ah kay waaye nag ñu bàyyi xel na buñ la joxee seen alal it alal ji alali mbooloo la te joxuñ leen ko woon ngir ñu di ko séddale ñii di xañ ñële dañ leen ko joxoon ngir ñu def ko ci soxlay askan bi ñu denc ko ba élection ñëw ñu di ko jël di sédd ñee ngir jënd leen buñ demee ba ci bisu vote ñu mën leen voter àll yooyu mbokk yi lu mat a moytu ndax ay xàq jàmbur lañ jël di ko jënd ñenn ñi ku ko mën a moytu na ko moytu loolu mooy alal ju lënt nañ ko moytu yonent Yàlla Muhammad nee na képp koo xam ne fekk nga lu lënt nga moytu ko nee na setal nga sa diine setal nga sa der waaye nag wa man waqaa fi subuhaati waqaa fi lxaram nee na koo xam ne dugg nga ci alal ju lënt nee na daanaka dugg nga ci alal ju xaram mu joxe ci misaal ne ka raayi yara al ganama xawla al xima yuusiku ay yaqaa fii nee na dafa mel ni sàmm boo xam ne dafa indi ab juróom ba ci diggu toolu jàmbur mu di fa sàmm boobu buy xef rek jur gi rek ci dugg ci biir toolu jàmbur roog kon bu bëggee mucc ci ruur mbayum jàmbur ana nu muy def mooy day fexe ba sori tool ba nga xam ne gàtt bu rëcc it bala moo yegg ci tool mu mën ko dogale wàññi ko kon képp koo xam ne bëgg ngaa sori lu xaraam moytu lu lënt ndax képp koo xam ne yaa ngi xëy di dugg di lekk ci alal ju lënt rek insha allah ci lekk alal ju xaraam moo ci tege képp koo xam ne yaa ngi jógit di dugg ci lu lënt dugg ci lu xaraam moo ci tege boo bëggee sori lu xaraam nag nee na da ngay sori lu lënt boo sori lu lënt rek sori lu xaraam mooy sàmm bi nga xam ne mi ngi ci diggu tool bi kooka buy xef rek jur gi rek ci dugg ci biir tool bi waaye nag bu soree toolu jàmbur dana xëy sàmm ba ngoon te ba sori yàlla benn juróom du rëcc di dugg ci toolu jàmbur kon nag ku bëgg a sori lu xaraam sori lu lënt kon mu ne wa man waqaa fi subuhati waqaa fi lxaraami ka raa'i yar'a al-ghanama xawla al-xima yuusiku an yaqaa fiihi mu tekki ne ala wa inna li kulli malikin xima wa inna xima allahi maxaarimahu nee na buur bu mu mën a doon rek am na frontière boo xam ne bëggul kenn ku ca tànn waaye nee na frontière bi yàlla nag mooy li mu xaramal mbokk yi kon lu mat a moytu mu tekki ne ala wa inna fil jasadi mudxa nee na yaramu doomu aadama am na ca benn suuxu ndawal bu nekk ci biir wa in salahat salaxal jasadu kullu nee na suuxu ndawal boobu nekk ci biir yaramu doomu aadama bu suuxoo baaxee yaram wa léppay baax waaye wa in fasadat fasadal jasadu kullu waaye suuxu ndawal wooye bu yàqoo yaram wa lépp yàqu ñu ne ko waaw suuxu ndawal wooye mooy ban mu ne ala wahiya al qalb mooy xol doomu aadama mbokk yi xol lu tuute la ci biir cëri nit ki waaye moo cay cër boo xam ne bu baaxee
lépp baax bu bonee lépp bon ndax li xol yéene rek la ay cër di jëf bu fekkee ne xol lu baax rek lay yéene mbokk yi cër lu baax rek lay def waaye bu fekkee ne xol safaan rek lay yéene cër yi ca desit safaan rek lay yéene ndax alxalbu kal maliki fi l aadaai mahma yeni tamit dina tiraay Cheikhul Xadim nee na xol mooy conducteuru cër yi fu mu jàng jëm rek fa la cër yëpp di jàng jëm moo tax bu xol jàngee jëm ci lu baax cër yëpp dañuy jàng jëm ci lu baax waaye bu jàngee jëm ci safaan cër yëpp jàng jëm ci safaan moo tax suñ borom ba muy wax daf ne doom yi ak alal yii ngeen dajale ci àdduna doowul loo xam ne mën na leen a jariñ fa kanam yàlla yawma laa yanfa'u maalun wala banuun waaye nag illa man ata allah bi qalbin salim la fa nit di indi ci kanam yàlla tabaraka wa taala mu mën ko faa jariñ dara mooy nit ki ñëw indi fa xol bu sell boo xam ne day mucc ci kiñaan mucc ci ngistal mucc ci rëy mucc ci puukaréew waaye nag mucc ci bañ sa mbokk jullit boo xam ne def na tax bépp xol boo xam ne ñëw na si mucc ci mbooleem ay bi xol boobu bu ñëwee ci kanam yàlla tabaraka wa taala mooy xol bay tax kon mbokk yi bi ko ñaareel mooy wazhad nga dëddu adduna mbokk yi adduna ji ñu nekk kër la boo xam ne ab kaso la ci bépp jullit yonent yàlla Muhammad nee na ad-dunya sijnul mu'min nee na adduna kaso jullit la waaye wa jannatul kaafir nee na ajana yéefar la jullit bi bu nekkee ci adduna dañ koy tegi jafe-jafe di ko tegi natt di ko tegi métit di ko tegi coono mu di ko muñ googee la mu ko war a jural ëllëg yomal xiyam mooy texe ak ngërëmal yàlla waaye yéefar bi nag day nekk ci adduna du am benn gàllankoor du am benn coono di am li mu bëgg lépp waaye li muy bëgg lépp mu di ko amit ci adduna ana lu mu koy jural ëllëg yomal xiyam mooy texe di ko xam gu sax dakk ëllëg yàlla bu sax kon ñoom ñaar bokk ñuy wàcc waay moo tax Seydina Omar dugg na ci néeg yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi fekk ci biir néeg bi benn lal amu fi basangook romba jaan la am ci ni ko mën a misaal mu tëdd ca basanga ba yaram yi marqué ci basang bi Seydina Omar ak see yonent yàlla Muhammad jóg yaram wi marqué ci basang maanaam basang yi marqué ci yaram Seydina Omar ibn Xattaab jooy yonent yàlla Muhammad ne ko maa yëbbati ko yaa Omar ana lan moo la jooy loolu mu ne ko man de sama xel dafa dem ci buuru Kisra dem naa ba gis nañu nguuroo ma dem Kaysara gis na buuru Kaysara di nguuroo nekk ci seen biir yi pale yu sedd guy yor seeni dak ñuy dox ci seen yitte liñ bëgg lépp jàppandi leen te ñoom ay yéefar lañu wedd yàlla yow ngay jaamu yàlla boo xam ne li yàlla bind ci kaw suuf lépp yaa ko ci gënal ba noppi mu di la natt di la tegi coono di la tegi ñàkk di la tegu jaaxle xool si néeg bi ni mel dara nekku fi loolu basan ci xool ni mel ci sa yaram yàlla Muhammad ne ko yaa Umar ulaika xawmun ujilat lahum tayyibatuhum fi xayatihim dunya mu ne ko ñooñu nga ñuy tëkkaleel bokkuñu ndax ñoom ay nit lañ ñoo xam ne la ñu war a am lépp suñu borom daf leen koy gaawee jox leen ko fii ci àdduna bu ëllëgee bu ñu faatoo dem bar sax mbugal mu sax dàkk lañ fay fekk ba kër ñuy dekk dem sawar yasula waaye nag wa nahnu qawmun uqirat lanaa tayyibatuna fi xayatina dunya ñun aw nit lañ woo xam ne suñuy teraanga yàlla duñu ko jox ci àdduna daf ñu koy dencal ba ëllëg yawmal qiyaam bu ñu faatoo dañ ci suñu biir bàmmeel fekk fa teraanga di ko dund ba xëy dekk ñu tàbbal ñu aljanna bokk ñoom mooy la alquran wax ne azhabtum tayyibatukum fi xayatikum dunya wastamta'tum biha léegi nag li ci des mooy fal yawma tujzawna azabal hun bima kuntum tastakbiruna fil ardi bi xayril haqq wa bima kuntum tafsiqun yàlla yàlla xool ci ñooñu yàlla ñu musal ci ñooñu muy ñi nga xam ne ëllëg dañuy ñëw suñ borom ne leen yéen day la ma leen ameeloon ca teraanga lépp joxoon naa leen ko ci àdduna ngeen lekk ko tayyibatukum fi xayatikum dunya wastamta'tum biha léegi nag li ci des mooy fii moom amu leen fi dara du mbugal mu tar moo xam ne dañ leen ko war a fay kon jullit bi ak yéefar bi looloo la ñu wute jullit bi adduna kaso la ci moom dañ ko ciy teg ay natt waaye bu faatoo bu demee ci biir bàmmeel fa la ak ci xam ci tàmbale yéefar bi nag addunaam mooy aljanaam bu ajjana joojee jeexee nag bu duggee ci biir bàmmeelam kaso lay doon boo xam ne bu ca yeewoo rek sawar lay def yasubillah loolu suñu borom di wax yonent yàlla Muhammad ne ko laa yaxurannaka taqallubu alladina kafaru fil bilad
gaa yi nga xam ne dañoo am possibilité di wër àdduna fu nekk ñu di fa wëndeelu ci réew yi alal jàpp ni leen lépp jàpp da leen bu leen ñee mukk ndax mataawun xalil as ndiir la ñu dund ci àdduna di xéew bu ñu faatoo suma waxum jahannam sawara soo xam ne sawara soo dakk lay doon. kon ñooñu mbokk yi mu dina bi ko ñetteel mooy wa dax maa lay sa yaxanika nga moytu lépp loo xam ne amul la njariñ ci àdduna. yonent yàlla Muhammad nee na min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani dafa bokk ci liy rafetal islaam yi nit ki mooy lépp lu ko amulul njariñ ci àdduna mu bàyyi ko. mbokk yi suñu dund yi ñu yore benn yoon rek lañ koy am bu jeexee ganeen dund moo ci topp goo xam ne xayaatul barsaq yi la mooy dund barsaq ndax ñaari façon dund rek am muy xayaatul dunyawi ak xayaatul barsaq. xayaatul dunyawi muy dund gi ñu dund muy dund koo xam ne dañ cee war a liggéeyal yàlla dañ cee war a jaamu yàlla dañ cee war a jéem a jege yàlla ngir dund la boo xam ne as ndiir lay doon ñu faatu dem ca sunuy bàmmeel door a dund nag dund barsaq. te mbokk yi dund barsaq googee la ñu fay jariñoo mooy li ñu doon dund fii ci àdduna. moo tax ku nekk ci àdduna war ngaa góorgóorlu di moytu loo xam ne amulu la njariñ. mbokk yi danaa ko faral di wax lu bari lool li ñuy tudde nouvelle technologie nga xam ne jamono ñu ko indi nga xam ne tey jii dañoo nekk ci jamono yi mondialisation buy àdduna yëpp benn ëtt lay xewe ca Australie da ngay toog fii ci Sénégal mën a jàkkaarloo moom en direct ci sa téléphone boo xam ne mi ngi ci sa biir poche. wax lii ñuy tudde réseaux sociaux lu mën a lekk dundu doomu aadama la te du ko yëg. xoolal ci ñun rek tey boo toogoon tey jii ba sa connexion jeex rek yow sa àdduna tukki fii ak amaatoo ko rek yow duutoo am jàmm. boo ne woon tey dama wutale ma connexion ñu dem ci boutique yi ne boutique yi tëj na yow sa jàmm day jeex duutoo bokk ci nit ñi fii ak amoo connexion rek yow duutoo bokk ci nit ñi. sama connexion bi dafa jeex dama wutale ma dama seet boutique sàngam nangam bu fekkee ne wifi ngay connecté bu wifi bi maanaam boo amee dérangement rek sa àdduna tukki na duutoo bokk ci nit ñi. sama wifi dafa am dérangement daal di gaaw woo service clientèle bi boole ca leen sonn nañ ñëw defaral ma ko ndax da ngaa yàkkamte ko rek parce que temps bi ngay def ci connexion bi dafay gàttal sa jamono. mbokk yi réseaux sociaux yi nañu seet li ñu ciy jariñ ñu jëfandikoo ko li ñu ci amul lu njariñ ñu bàyyi ko lu ko mooy dana lekk suñu dund te bu ñu fàttu duñ fekk dara ci suñu bàmmeel. kon nag waa dax maa lay si jaxam yi li ñu amul lu njariñ mbokk yi nañ ko bàyyi. bi ko ñeenteel mooy wax ma lan la jëg ñu jeex jëf ju nekk ci yéene rek lay baax. yonent yàlla Muhammad ne innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa nee na jëf yi ci yéene yi lay baaxee waaye ci la yàqoo. mbokk yi gàddaay ci yoonu yàlla ngir rawale sa diine xameesul ci suuf ci kaw suuf jëf ju ko gën a rëy waaye saxaaba yi ba ñu ànd ak yonent yàlla Muhammad gàddaay jóge Makka dem Madinatul Munawwara ngir rawale seen diine yonent yàlla Muhammad suñu borom daf koo wax ne ko sa saxaaba yi am na ci ñoo xam ne yàlla taxu leen a gàddaay dañu doon labat jigéen labat ga eggul jigéen nga gàddaay na ñu gàddaay topp ko. am na ci ñoo xam ne dañ doon commerce yëg nañ ne Madina la gën a doxe nga gàddaay ñu topp la gàddaay ànd ak yow waaye seenu commerce la tax fee leen tax a gàddaay ak ni gàddaay amee doole ci lislaam rasulullahi woo ay saxaabam ba ñëw mu ne leen man kaanat hijratuhu ila allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila allahi wa rasulihi. koo xam ne sa gàddaay bi benn pas-pas nga ci am muy dimbale yàlla ak yonentam ak rawale sa diine daa ci am fay bi yàlla dañ ci am sama ngërëm man mii di Muhammad. waaye nag boo man kaanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha kooku fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. koo xam ne sa gàddaay bi àggale sam labat moo tax mbaa doxal sam commerce na nga xam ne la tax ngay gàddaay dong moom ngay am ci gàddaay ak lu jëf ji rëy moo tax mbokk yi jëf lum rafet ci bëti nit ñi ak lum rëy ci bëti nit ñi suñ borom xoolut loola la muy xool mooy kiy jëf lam fas ci xolam ci jëf ji. ndax nit ñi moom kaw gi rek lañ mën a àtte waaye mënuñu àtte biir li ci biir moom alamul xuyub rek ko xam mu yàlla tabaraka wa taala waaye nit ñi nag mën nañu àtte kaw gi moo tax nag lu kaw gi rafet na ko biir ga dàq laa tax su dan
ghayra rabbi tawli fi kulli sa'yin ma kulli qawl Cheikhul Khadim nee na jëf jum mën a doon muy ak jaamu yàlla wax jum mën a doon muy ak jaamu yàlla nee na bu ci jublu kenn ku dul borom may te mu yàlla tabaraka wa taala if rabbuna li xalqi aqrabu min habli waridihim fasa nasul suki mbokk yi jëf koo ci jublu ku dul jëm yàlla rek yàq nga jëf ndax kenn ko am sa fay ku dul yàlla amut kenn nit ko am sa fay ku dul yàlla amut moo tax li ñuy jëf nañ ci jublu jëm yàlla yàlla saxal ñu siiw yàlla saxal ñu ci siraatal mustaqim at mii ñu génn mbokk yi lu ñu ci def ci lu baax yàlla ñu ko yàlla nangu bu ñu ko nangu la yàlla ñu ko fulal bu ñu ko fulalee yàlla ñu ko bindal ci suñuy téere jëf te mosul ko ci jàq waaye lu ñu ci def ci ay rëcc rëcc suñu borom xam na ko ñun xam ne yàlla ñu ko yàlla jéggal suñu rëcc rëcc waaye nag soppal ñu ko ay yiw soppal ñu ko ay yiw bindal ñu ko ci suñuy téere jëf te may ñu fan yu gudd yoo xam ne lépp dañ koy jeexal ci islam yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin